fess ci bop xibaari bi bo bourju ci affaireu Karim Wad wax jang ci gën di beuri ak avocat mi def ben conférence de presse xam ni digëntaan seen client munte feñ ci bobu le dossier wala di téw ka fekke sama bi moy tawatam metti na metti way bu keul jappandal lolé dinañ ci délu soit ki bindon téré bu siw bobé wax ci gendarmerie nationale dal dinañ koy arrêté muy colonel Abdul Aziz Ndaw lolé di tabité fu dogal bo xamanteni bi bayé ko na ci haut commandement bu justice militaire lolé don lu am niki tay ji ci walu dogal dañ wax itam ci xibaar yi benno bi dox digënté Idrissa Seck ak Moubarak Lo tay ji lañu taxawal ben kurel bu tuddu conseil d'administration du Sénégal lolé deugmal atum 2017 ngir jakarlo ak Macky Sall ci yoy lay élection présidentielle lañu gis moy Sénégal dafa soxé soxé gu djéggi dayo dinañ ci jël ci Fram Fatché ko ci biir xibaar yi ci parcelle assini sacc gañuy sacc ay fusible courant ak itam di indi ay cioxé ci ne courant bay doxé ci bobu le diwan yitel ne bu baax doxalinu mairie bo tax mu ñu dana taxaw xex ak yoy lay samba boy lañ ci am nam ñom dong lay jëriñ te dañuy yakal askinu seen aw nekkin doot ñuko sétane ben yoon kaddu doggi baye ko ci maire ba ci bopam Moussa Sy walu tagati ram dañ wax itam ci final bi nga xamni ay speaking mu ngi koy wajjal bu baax mu war ci jakarlo ak ngor lolé itam dess nako Fram Fatché ci xibaar ak adja bité yene kay lañuy ndax képp xibaar yi di ci and ak Elhadj Ahmed Aidara salam alaykum xibaar yi ñu doore ko ak bibo bourgeois ci dossier bu Karim Wad bi ay avocat tay ji amal lañ conférence de presse lañu xamle modini bibo du ben yoon bo xamni ak wër gi ram danaka jappandalal mu assister bobu le procès ndax jagadina jagadi gu jéggi dayo lamu am ci ay xéetu taw bari na lool té loolé itam di kay confirmer moy ak saytu go xamni médecin yi saytu nañu ko ba wax ni mom dafa tawat ba nga xamni mënta assister bobu le audience bolé ci itam amul dara lu la xasu ni ay naxati ci dossier bobu le moy li tax ñu amalon conférence de presse Abdul Aziz Sow kanu doomu adama du luñuy tek ci xottu gerté jilé ka du bari lool luñu ci adelu ci wat muy wané lool tollu way wër gi yaram seen client bi di bibo bourgi ñu né yaramam dafa soutanté avocat yi japp ni bari na lool ci ay fébar yu mu tadalé ben bibo dafa fébar yaramam dafa soutanté ñaar fébar bi du fébar bu ndaw fébar bu graw ak graw la parce que ben amna fébaru xol ñaar amna fébaru roño ñett amna ben infection bu mu jël ci biir hôpital ba muy faju ñett yoyu docteur yi deugal ko lu tolok juroom ñaari sakku teef avocat yi amal nañ ko ngir yobbu seen client France mu faju ji lu ñu mel ñu bañal leen ko ñu ne nak seen bakkanu client mu ngi ci xottu gerté buñu ko yobul ci France mu amal fa ay fajom bi bo bourgi dafa fébar yaramam dafa soutanté fébar bi dafa graw ba nga xamné buñ ko yobul France ci li gëna gaaw ci sasa da fay dé lool lañu wax bind ko le 5 août 2014 lañu jël rapport yoyu jébal ko cour bi ñun ñu jox ñu ko ñaari fan lañ ci tek ñom ñu jox ñu ko manam dañoo xaar ñaari fan doon ñu bindal kayit yonne ñu ni ñu ngi leen di won li nga xamne mom la docteur yi bind bañu ko joxe le 7 le 8 vendredi bi passé ñun ñu jébal cour bi benen kayit bind ci ni ñu ngi leen di wax di leen ko waxaat di leen ko waxaat di leen ko waxaat ba muy juroom ñaar juroom ñett wala fukki yoon bàyyi leen bi bo bourgi mu dem faju yi su ngeen ko deful dina faatu avocat yi li di soñ ak dankafu autorité yi seen wërgu yaramu client lu ñu bëgg moy ñu yob ko fele ci France ndax deet jamono ji ñu ka téyé ci prison bi lu ko may leneen mu na ci juddu Abdou Aziz Sow ma ngi lay jaajeufal ki bindon téré bobé tuddu pour l'honneur de la gendarmerie sénégalaise télém ba honoré lu ko mom ben yoon ndax dañ ko mujj tek loxo mom colonel Abdul Aziz Ndaw tay ji le cabité fu dogal bobé jip mu ngi sasi tembé ñu tek loxo ci caserne Samba Djéri Diallo delu soit ci walu patli ba mu bindé téré mbak le mu ci dexeñ li ak li ci amat ni ay ciow ak Pape Cheikh Sylla dogal bi jipna colonel Abdoulaye Aziz Ndaw tek nañ ko loxo mu ngi ci salle d'arrêt bu caserne Samba Djéri Diallo fi ci Dakarou fanwéri fan lañ ko fo wara tecc fanwéri fan fi ak bu yagul dara ñuy xaar ñu ful ko ñaar yoon mu wara doon juroom benn fukki fan ndax té lool lañ sakku ci jëwriñ ji yoré armée bi mom Augustin Tine ñuy xaar né dogal bu ni mel lay jël ci patali mom colonel Abdoulaye Aziz Ndaw gannaaw bi ko directeur de la justice militaire di général Guey Fay au commandant de la gendarmerie wowe dafa nangu né lepp lu bind ci livre bi ci ciobare bopam la ko défé li ci top di ñi ko wara atté ab conseil lay doon ay militaire yu tollok mom grade tollok mom demb ci biir l'armée bi ñoo ci nekk
djuroom sen lim ñom ñep chef suprême des armées di président Macky Sall mom mo len wara tan ci la l'enquête bi di doré ñom djuroom ñu dal di joxé sen xalaat mën nañ sakku ci président de la république bép grade bu colonel bi amone mën nanguko mba mu dello ko ba mu doon simple soldat wala sax mu dakk ko ben yoon ci l'armée bu Sénégal mom président nak di Macky Sall mom dong mo mëna jël ndogal yu ni mel pap chassil la lanen lu nek ci kanam yoon Félix Zalé directeur publication la tribune mu ngi ci kasso bi fa la fanan dembo suba jamm lañu koy atté ci ben article bu ben bu gennon ci la tribune ci Ebola bu nek fi ci Sénégal en tout cas suba jamm ñu ngi xaar li yoon di wax ci dossier bobé lolé moy li tax directeur général du groupe des médias Mossam Mbaye yëkëti li nga xamné moy cadre officiel du groupe bi ci lu jëm ci dossier bobé ñuy topé tay ji Félix Zalé ba mu nekk ci kasso bi Mossam Mbaye. Messieurs, bonjour. Dans sa parution numéro 555, qui parution numéro 855 pour lundi 11 août 2014, quotidien La Tribune de Fahamle qui première page qui titre B alerte 5 cas Ebola au Sénégal. Aguinao lolo nak bamou feñe ci journal bi qui dit monsieur Félix Zalé, directeur de publication bu journal bu La Tribune dat nañ koy placer sous mandat de dépôt ngir diffusion de fausses nouvelles manam wax lu amul diffusion nouvelle bobu nak yegle kay bi di la tribune mom moko defone donte lemte djublu du len luddul yegle ak ñaax askan wi ñu moytandiku li di cas suspect Ebola biñuy ndortu ci sous région bi ginnaw publication article bobu le ñi ngank mbirum wergu yaram dal di nañuy weddi xibar bu ni mel xamle ne ben cas Ebola amul ci Sénégal ba tax ñu dal di teye ki di Félix Zalé ngir mu wuy ci ay responsabilité pénale ci lolu groupe des médias ak képp ku fi nek di wone solidarité ci côté directeur de publication bu la tribune ci communiqué bi nak groupe des médias ñu ngi nakarlu situation bu ni mel ba tax ñuy laaj autorité yi ñu xolaat article de presse bobu le nga xamantene ni li ci journaliste bobu le djublu du lenn lu dul def lu bax ngir askan wi mëna gindiku fait à Dakar ce 13 août 2014 je vous remercie muy communiqué officiel bu groupe des médias genné ci li yitel affaire ou Félix Zalé suba jamm lay taxaw kon ci kanam waté kat bi mo fatali len lu mel nonale lanen ci walu xibaar itam Macky Sall ci Njalbeen am gumna ay wujji yu nara am doole lol ñu ngi tuddu conseil d'administration Sénégal 2017 tay ji lek Idrissa Seck ak Moubarak Lo sos ci kanam moy taskatu xibaar yi ana lu ñu mëna xaar ci seen coalition bobé ak kantam ginnar na ci am ndax bunti ñu ubbi ñeen yenen parti nekk ci opposition bi ak fi Sénégal tollu ba tax ñu sos bobu le coalition ngir jëlé fi nguur Macky Sall Fatou Abdou Ndiaye ma nga fa won joxante loxo bi di firnel andando gu yes gu dox ci digante Idrissa Seck ak Moubarak Lo ñaari nit yu bokul parti politique waye nak yu fess yene bokku jëm way ak bëgg way sababu bis bi moy taxawal ben kurel go xamni ñi koy sekk moy ay kilifa yu seen dekk fal maire wala ñu fal len président de conseil départemental wala ñu jité ay mbolo politique. Je ne mène jamais des combats cachés. Lépp lu ma dugg rek dama ci dem ba mu jeex déet ma ca làqatu sama mbébét jamono ji mooy def lépp ngir jëlee Macky Sall ci bopp réew bi. C'est de le faire partie de la présidence de la République. Je ferai pas un coup d'état, mais par la voie démocratique. Njitu mouvement Soukali Sénégal nekkon fi directeur de cabinet adjoint bu président de la République mom la mu gis moy leader ab njit du kuy lambatu du it kuy hésiter dafa wara gëm bopam dafa wara am ab gis gis gëm bopam ci lu muy def coalition bi ñu dipé ko CA 2017 la kato xo jëk moy bolé ñepp ñi faxé ci kujje politique gi ñu fassiyene jamarlo ak njitu rew mi Macky Sall Idrissa Seck mom sax la mu xamlé moy jamono ji ma ngay dem ci Thiès ngi rek fassiyene gisé ak Cheikh Bamba Dieye wax na yit na yenen ko parti faxé ci kujje gi ak ñi nga xamna ñu nek ci société civile ñi ngi len di wo ngir rek ñu daldi ñew ci bobu coalition Fatou Abdou Ndiaye lenen ci walu nawet bi bi beut sebi ak legi ci Dakar fukki millimètre ak ñaar rek la fi taw par rapport ak daw neug ni si danaka wessu nañu lu tollu ci téméri millimètre kon nawet bi yeex na lol lol wa météo national jamba jangat ni xéene nak ak ciopité mën na ci am ndax suba sax ci alhamis ji mën nañu sentu ay taw ci yenn ci ay gox yu wuté ci Sénégal muy sukas niko ci explication yu baye ko ci Cheikh Sadi Bouba bu météo national yi fan ñu deggal ñoo ngi xaar ni ay taw yu yemma yooyu surtout
à partir de l'heure, moi, Al-Khamis, j'ai Al-Djumou, j'ai samedi. Mais, xam nga taw ci fi Afrique dafa am caractère bi ñu wax caractère irrégulier mën na taw fe ci Sen TV du taw fi ci aéroport donc Medina ak aéroport donc loolu nak mën nañ ko loolu set ci biir réew mi yépp mais ñoo ngi xaarandi ay taw yo xamantene Al-Khamis lay tambalé ci côté ay Sigui Thior ay côté ay Fatick ay Kédougou yégg nak jëm ay côté aljuma aussi mëna généraliser wu chambar nañu ci bayiko ci ben chambar bayiko ci crépos lañu gis moy plan 16 ans bi ubbi won xeyna ay buntu ñel magati muy 3e âge ak itam li nga xamni wax nañu leen ko taxawo ci seen walu kom kom ak seen walu social ñu def ci ben chambar gam solo muy étude bo xamni gis nañu ni amna lu soxé ci taxawu ga ci na mu jado lo xamni dess na ci ñu wax ko gëna yokkat ngir seen nekkin gëna sel lolé mom lañu japp mu tukké ci étude bi nga xamanteni bi ñi di wa crépos def nañu ko tay ji bécc ko ci kanam waytas katu xibaar yi aminata dramé ngir xex beddi bu ñuy beddi mag ñi kurel bi di centre de recherche sur les politiques sociales japp na ni war nañu seytu wat taxawat plan sésam waye itam gën ko yéssalat ngir jariñu mag ñi wa lan lañ ci gëna mëna yéssal moy fexé ba mag ñi ag ci service de santé fexé ba mag ñi gis personnel de santé bi buñ fébaré ndax li étude bi wone moy que ni ñu ci bëri xeyna yegg nañ ni plan sésam amna xeyna am nañ carte d'identité bi nga xamné mo leen ci tax ag mais ndax té parfois dañu am doolé bi ag fa ci walu am wala lég lég dañuy sonu dañuy am problème parce que mag ñi tamit lég lég dañuy sonu pour égg ci ki mënuñu dox yenn dox yi metti mënuñu nekk di jaamante ci hôpital yi nga xamné parfois dañ leen jox ay rendez-vous yu soré wala ñu leen naan dem leen ñew leen fi ci Sénégal dundinu mag ñi yéme na lool ndax ñu ëpp ci ñoom dañu am ay galankoor ci seen wérgu yaram wa itam dañ leen boddi mag ñi en fait y a eu des changements ci dundinu mag ñi parce que gis nañ ni comme bu ñëk ba nga xamné vraiment dañ leen respecté woon dañ leen joxone gëdd daanañu am yenn problème yi ci seen biir famille légui gis nañ ni vraiment dañu am ay problème amatuñu yenn pouvoir yi amatuñu yenn gëdd té li ci gëna graw moy dañuy am ay jafé jafé pour ag ci faju wala ci ag ci yenn ressources publiques yi donc lolo gëna tax ñu né nañ def étude bi daal di jël exemple nak ci plan sésam centre de recherche sur les politiques sociales xalaat né jot nañu jappalé mag ñi ñu mëne yegg ci bërebu faju kay yi ñoo ngi lay jaajeufal Aminata Dramé yoon bi bayé ko teungé dem ci sangal kam amna chantier ñu fa doon bu wax légui xawna yagg ëpp na danaka muy canal bobé nga xamni jéggi way la ndax la fa ndox ma doon jaar ba yakkon taliba waye chantier ba demul dikulay li tax préfet ba jël na sax faf dogal ñu dal di dakkal dem bi dik bi ngir liggéey mëna continuer lolé lu ñuy rafet lu la nam waye téwul ñu jël watay ak itam dawal ko watay sakku lenn lu alternatif muy luñu mëna wé tientané wowulé yoon ndax ñi jëfëndiko yoon wa di bayiko te ngeej ak sangal kam limpu takkola ci askan Cheikh Mbacke Tidiane Seck yoon bobé yagoon na nek fitna ci borom watay yeex ñi dëkke ci pegg ga dan na won liggéey bi du am même pas 3 mois daawla won ba ren yaq na dëkk bi dem amna 2 ans bitik yi won ci booru tali bi yëpp kenn amatul njarate tëj nañ ko dogal gi tukke ci préfet bi jëm ci tëj ko nekk na lu gënal askan wi téréwul ñi sakku mu am jumtukaay yu ñu ko gunge tëj bi sax mo gën ndax mo ëpp sécurité parce que nak li tëj ka sax nit ñi wuti fédéral fu ñu jëm mo gën li amuñu lumière amuñu fu ñu jaar ñu puisque s'il devrait en principe fermer ses routes il devrait en principe prendre en charge nos propres préoccupations matal karange bokku ci li sabab dogul tej bi mu jur ciopité ci ni dem bes dikki bi warona weye way jëfëndiku yi ak ña fa dëkke di sakku yi lu ni mel baña yag lool pour li nga xam moy tej bi mu baña yag donc nu gëna accélérer travaux yi gëna soulager population pour que li nu mën ko faté très rapidement population yi nak gis nañ ni am nañ ay plainte tay ji ñoo ngi sakku pour nu éclairer yenn passerelle comme bi nu taxaw nga xam ni bu guddé nit dina fi mëna jaar ak léraangi légui rek biñu jokk ak autorité yi ko wara def nuy dalal seen xel ne suba tej bi day andandok éclairage bobu non nu solicité won dogal gi tambalé wër dalé ko fukki fan ak ñett ci wéru ku 2014 jëm ba jëmi jamono digënté ba ñuy tej di rond point aré xal ba rond point santia ba ci yoonu sangal kam bi fi ci tengeci Cheikh Mbacke Tidiane Seck ma ngi lay jaajeufal parcelle mom sacc ya fay tek ndawal filu courant bu taxawalu wala lampe wala fusible ñu sacc la lolé nak pertement bu mak la ci commune bi nga xamni moy chargé wo dik remplacer wat buñu ko saccé
Tok nañu une semaine ben lampe takul unité 24 naka nonu it ci unité 19 fofu nak askan bi tok nañu fukki fan yi nga xamanteni ci lendeum crousu lañu nekkon lu ni men taxna nak autorité yi japp ni faaw mu dakk te ñi nga xamanteni moy ciat yoy le war nañu na tek loxo gis nañ ni contacteur yi ak horloge yi mom la bande yi di dindi contacteur ak horloge nak ñoy and donc ben bi bu soxé rek lampe yi bay fay ci bobu le visite nak mom daat na sakku ci askan bi ñu saytul sen bop yoy le installation courant ndax serre gi mu serre waral satti tamuko contacteur bi ak horloge bi sa yo ko dindé rek mu nga ci am fanwéru jooni donc xaliss la hein donc bo ci def presque fukk par bus mu nga ci am million ak yu tek délégué de quartier yi nak jël ndogal né dañ ko waxtané sen biir maison yi nek ci wéddi ak jakk ji dañ leen sensibiliser pour bu ñu gisé ku fa garé wala yoyu wala kuy la lampe yi ñu ñëw aviser ko délégué de quartier bi dina siré au population bi ñu réñu ben bes ñu siré téwul ap plainte lañ daal di jébal ci police ba rek ngir atek loxo samba boy yoyu lé ndax autorité japp nañ daal djégo yi nga xamanteni def nañ ko jëm ci éclairage public bi faaw ñu yokku ko way du sétane ben yoon lu koy wañ Alassane ma ngi lay jajeufal lolé di ñaaw teef gu doy war gu wax nañ ko xex fu nek ma xam nga ni adja même ci autoroute bi sax yeen say am nañuy sulli fi lu courant yi dem dik jaay ngir seen jarignel bop lo ci mën di deg xay dak indiscipline lañu faral dimi nak ñak civisme ci sénégal bi té lolé jaaduul faawu ñu defal comportement yi ñun ndax kep patch bu jëk xibaar yi patch ñaarel bi sport lay doon katiram dañ ci and ak adja bité yi adja assalamu alaykum alaykum salam aladi xibaaru tagatiram yi dañ koy tambale ak baski ak gay nek senegal ya nek ci malaga di waye sen wa tay ñu jëm ci coupe du monde bu am solo fanweri fan ci wèr wi ñu nek ci wèr août toll nañ ci fuk ak juroom ben waye fim ni ñi ngay wëyel sen tagatu gisunu ci nak ben xiro ben ñaayo donte bala ñuy ndar kep bi le tagatu lu toll ci ñent dañ leen sepi koy def di Cheikh Sarr waye kaf kañ ca toftal di parfait adjuvant mi ngi dalal xel yi ci jamono ji taxaway bi nga xamantene gay nek senegal yi taxaw nañ ko kenn ci ñom di Sadiou Diarte Ndiaye mom mo ci gëna ndaw sa mom daal neena amna ndortes na ndortu lu rafet lo xamantene senegal dana jall ci ñaari wërngeelu bile tournoi ci walu infirmerie manam ci walu pat mek lu ni mel docteur ba bay Moussa Samba ni ngeen ko gisee ci image ji di ki ñu denk équipe bi mom mi ngi dalal xel yi ne ben gañu gañu amagul ci lu soxal gaynde yoy nek ci Malaga di wajal coupe du monde bu basket mi koy amal ci Espagne ci walu football lañuy addu ak champion bu Rennes bi muy AS Pikin mom nak mi ngi jëm ci bës bu am solo dimanche fukki fan ak juroom ñaar ci wéru août wara jongante ak wa Olympique bu ngor finale coupe du Sénégal lañuy jongante bu fekke nak wa AS Pikin jall nañ ci dañ amal doublé bu am solo ci tarixu club bobu ñu delu ci wat ci jaar jaaro bi le club di AS Pikin ak président Lamine Gueye soir dana ko japp li AS Pikin réussir at mi ganaw titre champion bi nga xamne célébré nako AS Pikin goulette mu wara def finale coupe du Sénégal dimanche bi lay doon digënté mak Olympique bu ngor ci stade Demba Diop mu nek goulette depuis ñaay ba AS Pikin waye bokoy xol ba ci biir saison bi ñu réussir ni don na xéñ depuis que équipe bi changé tour ndax bo xolé at yi ci top yépp équipe bu Pikin bi ay djégo lay ñu def di dem ci kanam moné dé ba muy né ñaay yagoon na trop ci deuxième division ci ñaarelu atam gannaaw bi mu tuddé Pikin ci lay yek ci L1 bi yamok ñuy door football professionnel fi ci Sénégal at momu sax mom Pikin mo jël titre champion Ligue 2 ci kanamu ñaari tali mi yek tamit at bob sen dortel ci L1 bi xawna jafé at bu jëk bi xawna ñoo wacc sax ndax ay xulo yu tuké won ci dirigeant yi wayé ci ñaarelu at bi tombé 2011 ci le Pikin jëk gagné ndam bu am solo bobu mo amone ci kanamu jaraf bu Dakar ci finale coupe de la ligue at ma ca top mom Pikin delu sina finale waye bi yon dako ñak ci kanamu ñaari tali ci atum 2013 ci walu coupe yi nak defu ci parcours bu bax
championnat le gëna ragneeku mujjé ci ñettélu place bi ci gannaaw Jambar mi jël championnat bi ak Olympique Bungor mi mi dajël ni logique le kon ren di Pekin mujjé jël championnat bi rax ci doli nak digënt suba réussir lu jafé muy coupe championnat ak biñu ona lañu jëm waye di fatali ne suba dañu déllu ci ci jaar jaaru Olympique Bungor mom mi wara dajé ak Ice Pekin dimanche bi fukki fa nek juroom ñaar ci stade Demba Diop lay amé ap leul lañu amal ci biñu ona ci téwayu ndaw yi yëngu ci walu navétane ñi doon yëngu ci walu tagat yaram ak tout tank yi ki sabab nak bi leul di Mamadou Lamine Sagna né mom bébé tam moy fexé ba full football fofu ci biñu ona. La motivation est simple parce que je leur ai toujours dit que voilà, le sport ça apporte beaucoup. C'est li tax ma sawar lu yomb la ndax yag na len wax ni sport lu bax la tagat yaram dafa di mbir muy bolé ay nit te saxal jam sen digante ndaw muy yengu ci tagat yaram miram da fay soppé ko bu baakha baakha man mi sama bop sport dimbalé na ma bima génné rew mi dem bitim rew motax dina def sama kent katan ngir indi sama ndimbal ci ndaw ñi mo xam ay jund kay la wala ko par lepp li ma mën dina ko ci def ndax xalé yi ñom am nañu mën ba paré luñu soxla rek moy ku leen di jaxalé ci walu navetane ubbi nañu li nga xamantene moy jongante zone 4B dembu ci stade Demba Diop Massamba Ndiaye mi jité zone bi daldi dakk nak lepp lu soxal tej buñu wara tej stade Demba Diop delu ci wat tamit ci micro suñu reporter ci ciop ñu wara amal ren moy éthique et fair play buñu waxé nawetan dañu yakarni ko nawetan ñi ci nek ay taxawalu kat lañ non non du lol bo xolé fi ay cadre fi nek ay bac plus 4 ay bac plus 5 ay ingénieur ay cadre fi nek innovation bu gëna reuy buñu jël moy d'abord habiller comité directeur bi 42 délégués ñun 42 lañ bo xolé ñu habiller ñep costume cravate je pense lol innovation la parce que dañuy woné benen image bu nawetan parce que suma djoumul c'est la première fois ñu gis tay zone ñoo sol ay costume te du stade bi ñun mënuñu ci soti parce que depuis daw ñi ngi wax dañuy tej stade dañuy tej stade dañuy tej stade mais batay gisuguñ ko stade Ibrahima Diop mi ngi fi yaakaar na Leopold Sera Sow ñu koy defat te ñun compétition lañuy def sport la kon buñ ko tejé ñu wut benn alternative mais ma ngi dukk ci leg ak suñu autorité morale muy Amadou Kane ah néna ma dal mom jusqu'à présent amugu notification officielle comme kaw stade ñu ko tej di faté ni Farba ak Bokk Diom ñom tay ñinga doon jongante ci stade Alassane Diko final bu tournoi bu Otka bu Pekin ak Guédia way dinañ ci delu ci ci suñu yenen jotaay xibar ci bilé final ñu darké peko ak lu soxal handball ak demi final bu coupe du Sénégal ñu jongante ko dem ci stadium Ibrahima Diop wa Saltigué bu refis ko ñom ñoo daan wa Renaissance handball club ci 33-13 dañ ci and ci leral Aïcha Camara Babacar Mar Altigé bu refisque amna ci ke bu koy yobbu ci finale coupe du Sénégal handball bu jigen ni ginnaw bu mu amé ndam lu yaatu ci kanamu Renaissance handball club bu ci wawone 33-13 demi finale coupe du Sénégal moy coupe majeur bi donc def ci le maximum xalé yi respecté consigne ba mu jeex on a fait un match correct ñaari équipe yi dañu bokul ñi ñu wax ñom ñoo demone finale daw Coupe du Sénégal liñ ko fonkon pour ndax ñoko ñu téy suñu titre dañ koy défendre la ta lolu militaire of say amna ñu ñom tamit ndam ci kaw ay salum 42-13 bon merci la won comme match yépp ay salum équipe la certes c'est une équipe bo xamné niveau inférieur la par rapport ak man on a joué j'ai donné j'ai dit à mes joueurs là faut pas ñu xeb len am nga bay yombal match bi heureusement que ñom comprendre nañ ko sens bobu tamit jouer nañ ko niñ ko wara jouer avec le plus grand am di sérieux nañ len am nga c'est score bu yaatu dal entraîneur bu nekk bu démé final gagner nga bëgg même fekké tane sax fête bi rek motna équipe ñu wara dajal final mom moy éliminé demi final waaw kon xam nga ni dina neex ci jigéen ni Saltigué mi yox titre bi fasiyene tay li ni mel ci kanamu stade de Mbour ci goor ñi itam Asfa fasiyene na jël revanche am ci digënté mak Jia ci final bi ñu dëkmal ginnaw bi Asfa naxé téré ki di Jia mu dolé boom ci mboy mboy ni nga waxé Aïcha Camara Saltigué dana dajé ak Duc dina dajé ak Stade de Mbour plutôt ndax Stade de Mbour momu mo daan Duc 18-17 ci walu goor ñi Asfa mom moy dem ci final bi ak Jia liko waral moy Asfa dafa dajé ak Salum yi sama mbokk yi dal len 42-13 Jia mom dal di daan Saltigué 35-28 Aladji tay li mo ndarké pour xibaaru tagatcharam yi ngi lay jajeufal adja bi tay ci Franc
ci leer na lool ñu ubbi wonen xet muy wi ñu koy ndax képp yene kay lay doon ñu ci and ak Elhadj Ahmed Aydara bismillah amna ben sénégalais bo xamné ebola ray nako dé terminé yene kay né waji tay ibrahima ñang lay wuyo waw ci guiné gel la doon dudd waw bayam ci bopam kon abdoulaye nya lay wuyo yaayam nokay jañ mané la serigne fall ci bopam kon mo joxé xibar ba mom serigne fall momé néna la ci gëna graw xam nga frontière sénégal ak guiné conakry mané la ko serigne sen bop la lay wax ni xol carnet de santé ya carnet de santé waw mané la ko serigne ñokoy joxé té falsifier la dara kon baxu tax la ilaha illallah té lolé tam da mënta am kon kenn garantie la la wax té gis nga ñoo ñe di ko soori nga xamna ñoy joxe nak manam carnet de santé kon ta frontière ba waaw ñoo ñe dañoo mëna xamé jàng ak jor kan mo am ebola ak kan mo amul ebola mënuñu ci xam dara ba dara bolo jeex mané tay ebola enquête yene kané ebola jojé waaw mo tax nak ba directeur de publication journal bi di terminé yene kay Félix Salé waaw jami fété nako ginaaw dé mardi dali la ko tiyé yene kay né Félix Salé gay waaw ma nga rebes Allahu Akbar enquête yene kay né comme may ma yegali dañoo bindoon né juroomi doomu adama yo xamné nak manam kon am nañu kon ebola ci ci Sénégal moko yobé lolé innocence dap ñay ministre ci tribune yene kay né man dé dem na séti kon ki di Félix Salé ben parce que sénégalais la ñaar parce que mboku Félix Salé la wayé man innocence dal lamay wax li fay moy ñuy and ak dal parce que taskatu xabar yi la ñu wara nek dal ak nguur gi ci bopom moy nek seenu partenaire ñu bañ leena jappé ni manam kon ay adversaire di ay non ci walu wowe innocence dap ñay yemu ci parce que néna ñin dal bëggu ñoo am kumba am ndey kumba amul ndey kon ci justice bi lé waw parce que man lire na lu ci tolo ñent ci ay yene kay yo xamni kon wax nañ ci ebola jojé wa lan moy ndey kon ñuy ko bëkk Félix Salé bu tribune yene kay kessé libération yene kay né mom jital tribune go gay di Félix Salé niki kon suba waaw lañu koy até dé Allahu Akbar lay jakkar lok até kat bi la la wax président directeur général bu des médias ci tribune yene kay né na gis nga li lepp luñu programmé won la ba paré dañu geyemu ci parce que néna tek loxo bi nga xamni nak manam kon tek nañ ko loxo ni le mandat de dépôt Félix Salé waaw mané la juroomi waxtu lañ ko commencé yek lé té xam ngeen man radio moko doon yek lé radio futur média di RFM mané la tek groupe bok ñep xamnañ ko des médias na groupe la bo xamni manam kon day déranger du benn courriel organisation du genn courriel go xamni tam jaboté na ay journalistes ñoo ñuy jappalé buñu amé kon ay jafé jafé la la wax waaw ay baaki maire lañ nek ay personnes âgées yo xamni bañ fi nekké genn xamul ban 1900 la liar rek lañ fi nekké liar jessiculé di yëkëti ay loxo ko waccé defu ñu ci auto tax xobar dara lu am importance intéressant ca jamono jojé ñin wa des médias nak ay jeune lañ xalé gor gor lu nañu gor gor lu ba yegg ci kaw dem fo xamni amna fi ay mag yu fi nekk ci auto tax xobar mo ñu fa yegg la la wax mbir ma dal fa taxona enquête yene kay ne mbir ma fa taxona kon ja xex ba ca mairie bu podor ge la grande confusion waaw mané la juromi atakat ño fal ki de amadou racine si waaw mané la ñenti atakat ya def kon dañu muju fi bu la lay wax ni ay satatal sal dem na fa mbaxana doone ben discours suprême direct info ne mané la bëgg bëgg askan wala volonté populaire mom la nu nangu fatu wa podor ya lañu nangu ca ñom le populaire ne mané la cour d'appel ba waaw samp na ki di racine ay satana dem na kon ca cour suprême la la wax parti socialiste day taxaw nañ na ci ay danko xex marti tali waaw waaw sur quotidien day four job atakat ba mo dejjeti kon ay satatal sal la wax mom ay satatal sal momé waaw néna yeuf ma day la c'est une forfaiture ab hold up le coup d'état wo xamni kon juge bi di tay four job moko def maire podor ay satatal sal ci le quotidien yene kay néna tay four job doomu jangoro la jo xamni virus la nek ci atu atakat bi tribune yene kay né mom ay satatal sal momé waaw mi ngi sisu jeufandu ci fakhati gi nga xamni kon nar nañ ko fakhati nguuram go gay yene kay gi ne Macky Sall ci bopam mo fakhati maire ba kon ci podor tay oja lamu dessiné reuy ay satatal sal neena ma lank ba teud ci souf la sé parti socialiste day bi yon jog nañ ngir jappalé kon ay satatal sal la la wax waaw ak xam la né cour d'appel bu ndar geej go ge lamu def waaw sagalul ben yon démocratie waye suñu atu atakat bi la la wax maître ay satatal sal né xam nga day four job lañ ko wara def moy génné ko la lay wax ni ci système judiciaire bi parce que doomu jangoro la virus la maître mbay sien né tay four job dal liguey bu salté bi da ko warona def rek waaw sal besu yene kay gi ne ñenti atakat yi day dañoo gedd la la wax genn ci biti parce que d'accordun ci li tay four job def sit ko ci yene ne ko man ma lay joxon ñenti atakat yi nga xamne bëggu ñu ñu boole seen tour nak ci liguey bu salté bi nga xamni mom la atakat bi di tay four job def waaw atakat yo ye moy juge papa Ousmane Diallo momar sidibe abdourahman aw ak papa aliou sané la sé deglu bi nga xamni nak war nañ ko deglu abdoulaye wadi day ak colonel ndaw ak bekay job waaw assemblée nationale wara def lu mel commission défense Moustapha Niass kessé lañu deglu colonel ndaw deglu nañ ko dé libération yéne kay dé colonel ndaw kay mo bind livre ba ci gendarmerie waaw bo sagane tay lañ koy tek loxo dé marti tali la ilaha illallah yéne kay gi né dem bi nga
xamne nak demone nako setti ko amad dan soxow mom aminata touré waw da d'accord ci livre bi nga xamne mom le professeur mali ngay bind de mardi tali malako wax direct informé coalition alternative 2017 gañan koy togg de idrissa seck kay ak mubarok lo waw nga ta kaw president macky sall enquête yene kané idrissa seck kay waw kërëm nga ta po falay dalalé tay jilé mubarok lo le soleil yene kané defaratu taliba dingi ray ñoro kër ay waw banque africaine de développement day fuk ak juroom ñaar yu tegeus leuf ci ay milliards lañ dox sénégal ay milliards gennatina de ci auto ya direct informé marché wu juroom benni témer ak fuk ak juroom ci ay auto waw cheikh amar jël na lé mujjina gagné kon marché bax mom cheikh amar ñu wara jox auto yo ye collectivité locale té mbir ma amone ciow cheikh mujjina ko gagné alaaji légui dal remis de presse bi amatu danel wax dal ba sonu wala ba ñak wala ba mar nan dal di arrêté né la alaaji tejeul ñi jajeufal El Hadj Ahmed Aidara jangene jeuf yentem mbokk yi ci kol reggae kol def gi baye xel gi ci Sen TV fofu lañuy ndax kepp xibaaru guddi gi ci kalamé ko ci barna ma ngi leen di jox dox dajje ëlëg ak jamm inshallah di leen ñaanal itam pananu jamm